مدى الخبير والكبير ولا يكون يا مصطفى يا منتقى يا وليو géejug mi ndeef gi ay di neex na Mbàkke Seex Fallu fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téer yàlla moo ko yoral boppam alhaaji fadilu fi ayaamihi minanun fiha yaxus wa fiha faadat almuzunu li sëñ bi defoon ci yonent bi ba tax moom nee na du doom du alal du dara bëgg rasulaay ma gën a lépp Cheikh Abdoul Fadal it loolu la def cofeel googu la am diggante ak Serigne Touba ba wax Serigne Touba na ko man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow te ndax bëgg googu lu may waaye yazdaadu fi kulli xiin maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk saa yu ma xëyee saa yu may tëdd saa yu may dox maa ngi dolli ko ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko moo an la xubbil xadiimi fardal ala kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongooj ngir Sëñ Tuubaa farata la kon loolu wan na ne fa la li ñuy tuddee raaya daytalu ak cofeel di yem doom yi Sëñ Tuubaa la waaye mos sa bëgg a doon dut ab taalibe ñun ñëpp dégg nañ ay kàddoom mu wax ne yow sëriñ bi nga xam ne yow sëriñ bu sell bii sëriñ bi ñu yaakaar yow nga xam ne bunte yàlla ya tëju woon yépp ci yow la tëju ko maa ngi lay yëgal ne njulal yée ma jur jaay naa la ko gannaaw bu ma la ko jaay nañ njëg gi ci war a bàyyi ko nga jox ma ko njëgoo ko defal na ko hadiya nga xam noonu la joxe mbiram Sëñ Tuubaa mus sa bëgg a doon du taalibe Sëñ Tuubaa te moom la du firndeel ci ay doxinam ak i waxin Sëñ Fallu nag di jëmm joo xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko fi indi mësta deñ di liggéeyal Sëñ Tuubaa itam ndax bëggum bëgg Sëñ Tuubaa ak jigéegum jigée Sëñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin bu dee ci xeet mooy ki gën a jigée Sëñ Tuubaa ndax mooy woy juróom mooy nijaayam moom Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp mook Sëriñ Tuubaa ba tax na lim am ci Sëriñ Tuubaa wacc mbokk ga jaay njureel ga jënde ko ak taalibe bi mooy doom ji ko jëkk a def ci doomi Sëriñ Tuubaa yi wax Sëriñ Tuubaa ne ko jaay naa la sama njureel gi jënde ko taalibe bi Sëriñ Tuubaa nangul ko mu ne ko fabaat naa ko def addiye nekk ci sa biir duma kenn loolu moom rek ma wax Sëriñ Tuubaa baat bii may waxit ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci Sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër nun doo nga ko am wasalaam nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër nun doo nga ko am wasalaam kii nga kenn amu ko kii nga xam ne kenn amu ko kenn amu ko sëñ bi ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko da ngay sant bu baax Alaaji Fallu Mbàkke ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko du ñun ñëpp am nañ ci mas jàpp bu baax man de yaakaaruma lenn lu Sëñ Tuubaa mii rek kii ci baraag bi rek keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense mu ne ko kii de du défense day ngi ci baraag bii loolu la ko wax keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkkat tudd la géeb Sëñ Tuubaa bi rek ma ànd ak yow man Sëñ Tuubaa rek la am Lamine Gueye dikk mu ganale ko ba ngan nga àgg mu jox Alaaji ma yoro faal fanweeri junni ne ko joxal ma ko ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër may Lamine Gueye def ci posam ne ko bu ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo waaw na leen yewi ñu teg ci ay bis Senghor dikk mu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi mu génne waat loolu jox ko ne ko yotal ma Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu ne ko sëñ bi la ko jox la koo dimbalee mu ne ko baax na ba muy tàggu sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji te bu ma gañee dinaa leen ci jàppale sëñ bi ne ko indi sa loxo man ànd na ma ak yow man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow léegi ko booleeg moom dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéey Sëñ Tuubaa bi soxlawul dara bëggul dara liggéey bi rek ko ñor nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi ñett yi rek a ma ñor ndax yooyu la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. ci jumaa ji noppee
tam dugg ci biir barabu sëñ bi di ko wër da caa bokk waxi wolof ji mu doon wax moom sëñ Fallu da doon wër barab bi naan ko Mbàkke fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesaloo ko ndax loo jurut amut kon loolu day wone ak bëggam Sëriñ Tuubaa ndax loolu bokk na ci li mu doon wëree barab bi lu ko waaye masa naxi ci Sëriñ Tuubaa mu nangu donte wóor na ko li ngay wax du dëgg waaye tudd nga ci Sëriñ Tuubaa rek la nga wax da koy nangu ndax day xam ay na xam di ca tàbbi aswaay dafa wut am imprimerie dem ba desi ci téeméeri junni dikk ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj dama am soxla si téeméeri junni ndax damay defu imprimerie biñ dikkee di naan si ataaya ci suba gi sëñ bi wane leetar bi ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam sëñ bi ne déedéet danaa ko jox de waaw yii de du ma ëpp fit xanaa da ngeen déggu li mu wax yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat waaw daal di wëlbatiku daal ko jox nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis koy xamee na xam di ca tabbi waaw doo jéggi sa menn yeer Sëñ Fallu du jéggi menn yeeram xam nañ na xam ne nangu cee tabbi lu Sëñ Tuubaa ma sa bëgg Sëriñ Fallu nga ci te daawul def dara lu Sëñ Tuubaa santaane ak taalibe mu fonk Sëñ Tuubaa mas naa wax fii ci këram gi sëñ Aliou Ndiaye Guèye la ko waxoon boobu dafa julli ba sëlmal daan na ko boo gisee duma fonk dara borom baraag bee tax daan na ko fii ba Makka bu téere yi lakkoon ci jamono ñett ko mën a sopp yeesalaat sëñ mut dem ca sëñ mut buusu ca Gédé muy bàyyi sëñ maam buusu ak sëñ mut dem ca Njaaréem ak nun ñuy toog waaye nun jaay nañ lépp jënde ko borom baraag xam na kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim mooy la ko gënaloon ci lépp lu mënoon a doon ñaari doomi soxna yi ñëwoon kenn ko ñu jóge fi bara ne ko ñun ko dañoo gént bi ku ne daa gént sëñ kii ne fi ki ne fee ñu gént Sëñ Tuubaa ne na ku yéen na nga dem ci Sëñ Fallu mu jox la nangam kenn ku nekk mu wàññi la mu waxoon jox la bañ jóg dem man leen xee ñu gees mooy leen gis leen kenn kat kon danaa xam ay na xam ba na ko caataat bi lépp mooy bàyyee gum bàyyee bopp Sëñ Tuubaa ak jox ko jox léppam man mii di wax ak yow de jaar naa ceeg moom ay yoon ndax xëyee naa Daaru Musi dikki ne damaa soxla ñetti junni bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw ñu indi ndékki li ma bañ a lekk mu xëy leetaay yi ma bañ a naan mu ne ma topp si lu mu doon mu ne ko damaa gént ci Sëñ Tuubaa bii mu ne ma boo demee ci Sëñ Fallu na la jox ñetti junni mu daal di lam poos bi daal di génne ñetti junni jox ma sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko loolu de bu subaa ñëpp danañu gént mu ne ko Ousmane yow mii laay tontu dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe moom nga jëkk def lii moom nga jëkk def laa te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow dama lay wax nag bisu tey ji la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma Sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul Sëñ Tuubaa daal di yàq sam xel ñemeetuma bàyyi waa ji te kii yàq na sam xel ma téye ko ñetti fan dem njaarim naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne ma bàkka ma la booleen jox nga ko faxaja man naka sëñ bi bàyyi sama loxo dem ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa ne ma kaay dellu ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma ne ko boole naa ci mbaam mi demal daan ne kooku ne yow génnal sama kër demal bëri sa këru bopp waaw mu ne ma lee tax boo bëggee sëñ bi lépp sëñ bi ngay bëgg lépp sëñ bi rek ngay bëgg sëñ Fallu noonu la meloon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër joxoon la wàccuwaay xoolee la Sëriñ Tuubaa maanaam bu la gisee fàtte boppam gis Sëriñ Tuubaa ci yow loola it yóbbee woon na ko it ba waxuma la njabootu Sëriñ Tuubaa gi waaye mboolem mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa ñëpp boo xoolee seen diggante yi noonu la doxee woon moom Sëriñ Fallu nga xam ne amul lenn lu muy bëgg wala lu muy taxaw lu may luy tax njabootu Sëriñ Tuubaa gi rek lañ bëgg lépp ñu am ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi Sëriñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba ñaanoon yàlla mbooleem doomi Sëriñ Tuubaa yi mu tudde leen doom
bi mu tudd ay doom ba egsi ci sëñ Basiiru mën a tudd a fexe ba genn góor gane jamono ci kër gi benn bis mu yónnee woolu sëñ Basiiru bi sëñ Basiiru ñëwee mu woo sama baay mi ab jarbaatam nga xam moom ndeyam bokk ndey ak baay ne ko Basiiru dama am yéene tudde leen yéen ñëpp ay doom baay waaye bi ma egsee ci yow fii ne kenn gëneetu fi jamono di góor dama bëgg Matar mii nga xam ne sama jarbaat la nga yóbbu ko tayle naa la ko ba keroog am Basiiru di am ci kër gi sama baay nee na am naa fa lu mat at wala ñaari at ci kër sëñ Basiiru benn bi soxna Faati Kebe way juru sëñ Basiirum sëñ Fallu mii gane am gan sëñ Fallu gan gi lu mu doon waay ñu ne ko gan gi de góor la mu daane nañ ma seetali sëñ Basiiru fu mu mën a nekk ci àdduna ñu wool ma ko sama baay nee na ñu ñëw Daaru Minam fekkuñ fi sëñ Basiiru ñu ne leen ma nga jëmoon dëkk bi ci yoonu Kolobaan wi tiib ñu dem tiib ñu ne leen sëñ Basiiru xëy na fi dem Kawlax ndaw la daal di jàll Kawlax ba mu dee fekk fa sëñ Basiiru ne ko sëñ Fallou lay woo fekk sama baay nee na booba sëñ Basiiru ma nga ma bàyyi tiib nee na bi mu egsee mu ne ko ana sama mataar ma waaye Basiiru am na ci kër gi ana sama mataar ma daal ne neel soxna si gan gi ci kër gi na ko indi nee na way juru sëñ Basum sëñ Fallou mii tey dem yor gan gi muy liir bu tuuti bu amagul aw tur bi mu egsee ba sukk ci kanamam toog sëñ Fallou dafa yëkkati liir bi daal di koy teg ci loxoy sëñ Basiiru ne ko waaye Basiiru ngoog delloo ma sama mataar kon nga xam ne sama bàyyi sëñ Fallou da koo tayle woon sëñ Basiiru ba sëñ Basiiru Fatike bi mii gane jamono tey. ñi nga xam ne ba ko ñu sëñ Tuubaa kenn ku nekk dara sàkku sëñ Tuubaa ci yow warmaal ko ba daw jaar ci turu borom baraag beeg ku baaxee ku tedd ki la wax. fab doom yi nag teg ci fonk leen def leen seen doomi sëriñ ku mujj gis yaa koy gënal boppam muy góor nag muy jigéen. Muttalaa ñëw na ne ko damaa bëgg oto mu ne ko benn bii ma yor képp day fi ne fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu fanaan ci kër gi mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko biñ dikkee di ko léemulu sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas yow ngay léemulu si aw fas daa bëgg nga jox ma ko de ma jox ko sëñ bi ne ko bu ñu mënee dimbali maag seex mi mu yóbbulu ba xaayira rek waaw sëñ Muttalaa ne waaw kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak bu nu daal di dikk wàcc bu daal taal oto bi dem nu toog ni ciw amul oto bu ndoxeeti te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Tuubaa yi sama doomi sëriñ yi rek lay wax nga xam ne kenn yëmu ko kenn agsiwu ko fii ci taali bi lu ne tagg na ko sëñ bi lu ne wax na ko ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp lu mu ci mën di doon rek bu dee tuyaa ba defaat naa ko addee ci yow lu ma sama borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xooge te bëggoon barke taxut bëggoon àgg ci sama borom rek moo taxoon ma def ko te sëñ Tuubaa defal na ma ko. moo ko Cheikh Moustapha seen diggante moom dafa doy war ndax yaakaar naa ne seen diggante ci wàllug saayir seen diggante seen magante bu sul juróom-benn weer wala juróom-ñaari weer waaye sëñ Tuubaa dana boole ci seen lépp la boole woon ku ci ne mu wax la ne la kii nii la doon coow kii na la doon coow ku ci nekk xam la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa boole woon ak moom ñu sàmm ko. Cheikh Modou Fadil nettali na ma ni ma xasida gi wax wakaa naq na leen nusul moom nii neen sëñ bi doon woo maag Cheikh Moustapha ca njaareem nu bokk toog nii mu jamoo xasaay xasida googu moom noonu baat mu wax ba ca topp ba ñàkk ci ba yi di jokkaloo yooyu afxaa salaamal karimi samadi alani bi wasilati Muhammadi alani bi wasilati Muhammadi afxaa salaamal karimi samadi neen moom lu mu déenu ñaar daje suñu bopp déenu kon dégg nga mag Cheikh Moustapha dara xëju fi lam dee nag yàlla dogal na sëñ bi dafa doon sama gannaaw bu doon sama sëriñ da doon sama xarit mos naa bés ma di ko jéem a laaj waaye nu mu ko wax fadilal fadala wal xalaaxoot yaa man bi faaraxanim laaxut sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani kazu rajab daf maa teral kazu rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan te sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana. li sëñ Fallou am ci kazu rajab benn góor yàlla amu ko ci niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele. kazu rajab bi nag sëñ Fallou créé wu ko defu ko. bisu moo jur sëñ Fallou al isra wal mihraj la subhanahu wa taala li mu jox yàlla li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp ci kaw suuf la ko joxe ba des julli juróom rek la ko ñaane yóbbu ko jox ko julli juróom foo lay wax subhana si asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa si baarana awlu nuriyu min ayatina innahu sami basir moom mi wax ca war nañu ne ko wa awha ila abdi ma awha ma kasaba fa adu mara afatumaarun ala ma yara wax yi ko la mu koy yooyu te booba dem na ba seen diggante mel na xaaba xaw see diggante kocc ak xala
maanaam diggante bi ni jegee ëpp na loolu sax nag yàlla kenn gu ci waaye yàlla am na fu ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo gis sa borom mu ne ra'aytu rabbi ala surati saab gis naa sama borom mais jëm waxambaane te du tee bu yàlla bisu keroo bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam yàlla rañaan na ko yóbbu ko ci sidratul muntaha guddi keroo am na ku mu rañaane yóbbu ko ci taxti sara te même yàlla ji la même heure bi la même invitation la dégg nga loolu kon bis bi julli yëpp ko war a màggal du wàgg bayre bi rek ak Sëñ Tuubaa moom la yàlla jox lépp moo tax bis bu nekk rek bis bi xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn Sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañu fàtte ko ndax gi mu gent ndax yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafetlu islam te siir ma sabati di Mustafa yi ndax naa yémi am na asan moo di feeñ desam ci moom la ko yàlla dafa fàtte moo ko yor ndax moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon alquran ku doon alquran doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag lépp luy lislaam rek sama borom dama teg sa loxo ba tax na lépp dana lislaam du ràpp du rafle ndax Sëñ Tuubaa dañ fay kenn rek koo xam ne ci njabootu lay doon bis ba ñu ko fàtte ñu jàpp ne kookaa tax ñu fàtte te fekk bis ba du jiitu loola. bis bi daal bu mosaan am danoonu ànd ak moom dem Daaru Salaam yandu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun suñu fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñang mu defar dàkkare ndékki nu ndékkee ko suñu agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou bu sëñ woolu ma ñëw mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ci ak yow sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee sëñ Fallu ne ko ànd naa ci nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab boobu nga xam ne mooy guddik laylatu Kazu Rajab mu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab Cheikh Modou Fadel ci la feeñ noonu mu daan waxee ca xoromam sa daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp maa yonent bi dafa dem ci kaw moom mu wàcc ci suuf ñu bokk benn bis kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli nekkee farata daje googu mu daje yàlla defu ko rek noonu du coïncidence li ñuy wax sutfa dafa am noonu rek waaye yàlla daf koo namm am na lu mu namm ci biir ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu kenn xamutoon ndax koo koy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy séen gën a mag ci Afrique wala gën a rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom mu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli loolu yaakaar naa nekkutoon loo xam ne yàlla daf koo defoon noonu rek waaye am na lu mu ca namoon te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët. fadlullahi dafa rëy ndax alquran lu ne da koo wax lu ne mu digle ko lu ne mu tere ko lu ne mu dige ko waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu waajur wu tedd yi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téer yàlla moo ko yoral boppam alhaaji fadilu fi ayaamihi minanun fiha yaxussu wa fiha faadat almuzunu العري والجوع في أيامه ذهبا فينا وزهزا عنا الحرب والمحن